alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa rahimallahu ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wa an taabihina wa taabihin lahum bil ihsaanin ila yawmi din. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci adduna bi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara ci weeru koor wi nekk, te di leen baal xaq te di leen baalu xaq, di ñaan yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci. mbokk yi, ñu diggante woon ak yéen waxtaan laaxante biir ci xam-xam ci weeru koor yi. ñëw nañ jóg yéen ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ ci wax ci xam-xam mu néew ak mu bëri, yàlla na yàlla ma ñu dégg ko ak topp ko. ñu ngi ci weeru koor muy weeru barkeel nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko dégg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw xeetam na leen woor leen comme ni nga xam ne ñi leen jiitu noonu lañ daan woore. boo demee ci alquran yàlla dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. mu ne ko yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, man yàlla farataal naa ci yéen kutiba farataal naa ci yéen asiyaamu koor kama kutiba comme ni ma ko farataalee woon dégg nga xalal lësina ci gaa ñi nga xam ne min qablikum njëkk nañ leen. yun sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko wax ne ko farataal naa koor ci yéen comme ni nga xam ne noonu laa ko farataalee woon ci ñi jiitu. waaye nag ba mu koy farataal dara taxut mu ñëwee sant koor gi mu ne la'allakum tattaqun lu dul ngeen amee ci ragal yàlla. kon ndeke woor xiif yaag naafile yaag mara ñàkkaa naan gi yépp yàlla na mu ci dara ci ñun lu dul rek ñu ragalee ko ci moom yàlla. mbokk yi, bu ñu amee seetandal tuuti ci alquran, toujours yàlla buy jëfandikoo baatu dégg nga kutiba rek xamal ne coono dana ñëw. kutiba aleykumul qisaas, kutiba aleykumul qitaal, yàlla farataal na ci yéen dégg nga maanaam xeex mooy xare. xam nga xare neexut, génnante jaas yi, dóorante, rayante, dëgg-dëgg ngir islaam xam nga ne loolu neexut, xeex neexut. moo tax toujours foo gisee kutiba rek maanaam xamal ne coono mu ngi ci, waaye gannaaw ga bànneex rek mooy am. moo tax mu jëfandikoo baatu kutiba nga xam ne koor dëgg-dëgg mi ci la lool, foo ko natt rek weesu na ko. waaye mbokk yi, weeru koor woowu ñu nekk si la ñu yàlla mayee fi téere bu tedd bi nga xam ne indi na histoire woy njëkk ya ak woy mujj yi. mooy alquran nga xam ne dafa làqu mboolem téere yi nga xam ne mooy téere yi jóge ci asamaan, la dalee ci yonent yàlla aadama ba ci yonent yàlla Iisaa mu mujjee ñëw indi injil ak tawret bu yonent yàlla Muusaa. mboolem téere yooyu kutubu samawaat yooyu lu ñuy rëy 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 ñoom ñëpp alquran mu ko dajale. moo tax benn borom xam-xam ne quran daal dafa nekkoon ci biir yàlla bi alal mukk si wa anzalnaahu tanziila, ñun yàlla ñoo ko wàcc ak wàcc. moo tax ñu koy tuddee furqaan. alquran dafa daje woon nekk ci biir yàlla bi, gannaaw ko yàlla tàqale ko di ko wàccee par aaya. waaye suñ téere bu màgg boobu mu ngi wàcce ci weeru koor. moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ku am jagle la, ku am may la. yàlla nag cëral na yonent yépp ku nekk mu jox la ab téere, waaye téere bi mooy téere bi nga xam ne dafa làmboo mboolem téere yi te ñu ngi ko am ci weeru koor. mooy weer bi nga xam ne alquran ne na saxaru ramadan allazi unzila fi alquran wa hudan linnaas.
mu ne saxru ramadaana xoor weeru koor la si ba nga xam ne unsi la wàcce nañ ko ñun yàlla fii ci weeru koor yi wala fiil quraan ñu wàcc ci alquran namuñ ci dara lu dul hudan li naas yi mooy njub ñeel nit ñi. kon gis nga weeru koor yàlla daf ko wàcce ngir ñu amee ci taqwallaahi waaye alquran yàlla daf ko wàcce pour ñu ciy gindeeku waaye wàcce wut ko pour ñu ciy réere. hudan li naas wa bayyinaatin minal hudaa mu ne alquran dafa ñëw pour tegal ñi yoonu njub yoon bi nga xam ne buñ ci jaaree danañ jub. kon lii moo tax alquran ñëw dëgg-dëgg moo tax téere la boo xam ne képp ku ci jàpp rek da nga gindeeku waaye ku ko bàyyi da nga réer. yal na yàlla may ñu ñi mën a téye alquran karim. mu ne wa bayyinaatin minal hudaa mu nekk leer luy leeral njub wal furqaan ak tàqale dëgg ak neen. furqaan li ñu koy firee mooy tàqale dëgg ak neen. dëgg ak neen dañoo jaxasoon ba kenn xàmmewul leen. loolu boo arrière dem makkatal mukarram ci kaaba ga jamono yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu ñu ko yónnee kaaba gi xam nga ne dëgg la mooy baytullaahi mooy néegu yàlla bi waaye neen duggoon na fa bañ defal ma 313 xërëm di ko jaamu xam nga ne kon ni nga boole dëgg ak neen kenn xàmmewul leen. waaye bi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñëwee yàlla jox ko téeram boobu muy alquraanu karim nga xam ne day génne lépp lu dul dëgg sànni ko fa la jël dëgg saxal ko. moo tax ca fatul Makka ba mu duggee ca Kaaba ga si la commencé daani xërëm yi naan leen qul jaal haqu wa saaxal baatilu innal baatilu kaana saxuqan mu ne leen dëgg ñëw na waaye neen dem na waaye boobaa da nga ndax neen xam nga sax mu ne dégg nga neen saxam innal baatila kaana saxuqan neen saxam nga xam ne dëgg rek moom lañ war a jàmm. kon alquran dafa ñëw nekk loo xam ne dafay tàqalee dëgg ak neen. mu ne nag fa man sahida minkumu saara falyasumhu képp koo xam ne ci yéen seede na ne moom gis na weer wi na xoor sallallahu alayhi wa sallam. mu ne fa man sahida ku seede minkum ci yéen saara weer falyasum na xoor. kon alquran gindi na yu baax képp koo xam ne ci yéen gis na weer wi na xoor. borom xam-xam yi dañoo jàngale boo demee ci kutub yi dalee ci Usmaan yi bi nga xam ne moo njëkk a indi koor ci téere yi boo koy jàng lañ la jàngal mooy bu ñu xamee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent su ko ñaar ñi màndu gisee dañoo war a xoor. ñaar ñooñu buñ doyut nit ñi mu ne bu ko mbooloo mu bari gisee dañoo war a xoor. waaye nag fi ne nii pour ñaar ñu màndu gis nañu xoor loolu jafe la. ñooñu nag suñ màndoo te nit ñi nanguwuñ seen màndu ko ñoom ñu gis weer xoor war na leen. su boobaa yow mi ko gisut Yunus sallallahu alayhi wa sallam nee na bu lëndëmee ba gisu leen weer na ngeen mottali fanweeri fan. kon mooy fa man sahida ku seede nag waxut bu ñëpp seedee waaye yow ku gis weer rek yow xoor war na la. buy ñaar bu ñu waxee bu leen Sénégal yëpp doyloo xoor war na leen. buy mbooloo mu bëri Sénégal yëpp ñoo war a àndandoo koor ko man sahida minkumu shahra falyasum képp koo xam ne gis na weer rek na xoor sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne buniyal islaamu ala xamsin islaam dañ koo tabax ci juróom. sahaadatu an laa ilaha illa allah dafa njëkk mooy nga seede ne dara amul lu dul yàlla mooy yàlla rek moo fi nekk kenn warta jaamu keneen ku dul yàlla. wa anna muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga seede ne yonent yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam moo yonent bi yàlla. ba ca njëkk wa iqaami salaati nga taxawal julli dégg nga xam ne julli mooy kenn bokk na ci kënu islaam yi képp ku mabbu julli bàyyi julli mooy xarajal islaam koo xam ne gën na islaam. wa itaayi sakkaati ak génn asaka ci ponk islaam yi la bokk. waaye wa sawmu ramadaana xoor weeru koor bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen di ko waxtaan ak yéen. wa hajjil bayti ak xaj néegu yàlla ba lii yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne mooy ponk islaam. kon gannaaw boo seedee baatu seede yi gëm yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam taxawal julli génn asaka ba ca tegee mooy xoor weeru koor. kon koor nag yombut
lu jafe la